salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen béggee tey jii ci suba teel gi muy bisu mbégte muy bis bi nga xamante ni yàlla ci boppam moo ñu ko may ngir ñu mën koo fekk mbokk yi comme ni nga ko xamee bi ñu dooree suñu njàngale ba tey jot nañoo def ay njàngale yu bëree waaye dëppoo wuñ ci suñu coobare wala suñu xam-xam bopp waaye ñu ngi ko dëppoo ci kàddu yàlla mi nga xamante ni mooy kàddu gu mat sëkk soxlawuñu kàddu nit ngir dund ci wala soxlawuñu yëgle kàddu nit ndaxte nit amul benn maxama wala benn kàttan ngir mën a musal moromam waaye ñu ngi soxla yëgal kàddu gu dëggu gu wóor gi kàddu gi nga xamante ni moom mooy Yeesu Christ que nit ñëpp ci la ñu mën a amee mucc ñu bañ ko wala ñu nangu ko te benn bis ñëpp danañu gis seeni bët jaxran mu leer naññ waaye yàlla bëggul mbir mi bett ñu yàlla bëggul mbir mu nekk mbir boo xamante ni mujjantal bu ñaaw la ñuy jeexantalee waaye dafa bëgg tey jii ñu mën koo xam te mën a fagaru mbokk yi loolu mooy waare loolu moo tax ñuy waare ngëm nga xamante ni moo lal xibaar bu baax bi mbokk yi tey dinañu jàng ci téere Acte saar fukk ak juróom benn aaya fanweer ba fanweer ak benn déglu ndaw li Paul li mu wax noonu mu génne leen ci biti ne leen kilifa yi lu ma war a def ba mucc ñu tontu ko gëmal Yeesu borom bi kon di nga mucc yow ak sa njaboot mbokk yi fii dafa amul nettali bu xew gannaaw Paul ak Silas bi ñu duggee ci benn diwaan ngir benn waay bu doon yëngu ci luxus noonu ñu xàccu rab bi génn ba mbir bi doxatut noonu waa dëkk bépp génn dal seen kaw jàpp leen dóor leen bi njiit yi gisee loolu ñu jàpp Paul ak Silas tëj ko ci kaso ba waaye ci téere bi guddi gi xaaj Paul ak Silas doon ñaan di màggal borom bi di ko sant ndaxte tooguñu woon rek waaye dañ ko doon wayal di ko màggal di ko sant ci noonu jéng yi nga xamante moom lañ leen jéngoon ci seeni loxo daal di damm noonu am yëngu-yëngu bu metti ba bunt yëpp daal di ubbeeku noonu ki doon wattu béréb boobu bi mu gisee li xew bunti ubbeeku mu jàpp ne Paul ak Silas rëcc nañu noonu mu tiit ba nara xaru bocci jaaseem rey boppam ndaxte jamono jooju bu la dénk ay ni ngay wattu bu ñu rëccee yow sa boppam sa dee xaj na ci noonu bi mu demee ba bocci jaasi Paul ne ko bul lor sa bopp ñu ngi fi ñun ñëpp noonu mu ànd ak tiit daal di dugg ne saraax daal di taal làmp fekk leen ci biir noonu mu daal leen di génne ci biti raxas seeni tànk ne leen lan laa war a def ba am mucc gi noonu Paul ak Silas yëgal ko xibaar baax bi kon njiit loolu noonu moo laaj fii Paul bi mu leen génnee ne leen ci biti ne leen kilifa yi lu ma war a def ba mucc laaj bu am solo la leen laaj lan laa war a def ba mucc ba am dund gu du jeex lan laa war a def maanaam ba wàññeeku ci yàlla laaj bu soxal bépp doomu aadama te mata am tontu lu leer lu wér lu dëppoo ak kàddu yàlla waaye tamit laaj bi nga xamante ni àdduna sépp dañ koo soxla laaj ak kenn ku nekk si ñun noonu mu génne ci biti ne ne kilifa yi lu ma war a def ba mucc ndaxte gisoon na ne dëgg-dëgg ne nit ñi maanaam ay nit yàlla lañ ay nit ñi nga xamante ni ñuy tas xibaar bu baax bi ak mucc gi la noonu mu laaj leen lan laa war a def ba mucc waaye déglul bu baax ndaw li Paul lim ko tontu ñu tontu ko gëmal Yeesu Christ gëmal Yeesu borom bi kon di nga mucc yow ak sa njaboot mbokk mi Paul li mu tontu fii daf ko tontu ak tontu bi nga xamante ni tontu boo xamante ni bu wér la maanaam làq-làqulu ko mbiri ak di ko raayantal waaye daf ko wax ne ko gëmal borom bi Yeesu Christ moom rek moo la mën a musal kon di nga mucc boo ko gëmee yow ak sa njaboot mbokk yi suñu ngëm moo ñuy musal ci Yeesu Christ moo tax tey fii li dëppoo suñu njàngale mooy gannaaw bu ñu gëmee dinañu mucc kon loolu mooy li nga xamante ni mooy ëmb baati wax yi nga xamante ni moom la ñu sukkandikoo tey maanaam bu ñu gëmee luy xew maanaam dinañu mucc Paul néew ko jàngal téere bi Paul néew ko say jëfi baax di nga mën a mucc Paul néew ko dool def lii dee def laa Paul néew ko dee julli Paul néew ko dee saraxe dee def lu baax waaye leen rek la ko Paul wax muy gëmal borom bi Yeesu Christ di nga mucc yow ak sa waa njaboot yow mooy déglu mën naa am tamit laaj bi soxal la lool nga koy wër wala mën naa am tamit ngay xalaat ci sa mucc waaye kaay ma wax la leen rek mooy gëmal borom bi Yeesu di nga mucc yow sa ak waa njaboot mbokk mi leneen tontu luñ la mën a wax lu gëmal borom bi Yeesu nit kooku mi ngi lay nax sukkandikoo say jëf yu baax mënu laa musal ay sarax mënu laa musal mbokk yi jëf yu baax mënu laa musal mbokk yi
leen rek li la mën a musal mooy gëmal borom bi Yeesu di nga mucc te it sa njaboot aussi mën nañu ci jaare mucc. kon tontu bii la Paul wax ndaw li muy tontu bu wér bu dëggu bu dëppoo ak kaddu borom bi te it amu ci dara li nga xamante ni lu ñu mën a laam-laamee la mbokk yi. kon yow may déglu te maanaam ngay laaj-laaj bi te mu soxal la wala yàgg nga di xalaat ci sa mucc kaay ma wax la tey jii ci suba teel bi gëmal borom bi Yeesu di nga mucc lu wér moom ci boppam moo lañ koy garantel gëmal borom bi Yeesu di nga mucc te kàddu yàlla wax na ko baamtu na ko lu wér ne képp koo gëm yàlla dina la baasee bàkkaar te di nga mucc. mbokk yi jërë ngeen jëf fii laa leen di tàggatoo di leen jox dëgg daje ba njàngale mii di ñëw ne leen yàlla barkeel.